gis ngeen coow li xew ñu koy coow ci Dubaï te Dubaï yee siiwle rek porte-à-pot ca Dubaï waaye ma nga Angleterre ma nga Amérique ma nga fu bëri ci réewu naar yi ay nit yoo xam ne bëgg alal tax nañu yegg ci dem jaayi seen bopp nekk fa ay jaam nga xam ne doo amati benn sañ-sañ doo amati benn droit pour yow ñu lay fay benn 10 millions wala benn 15 millions nga yegg ci ñu jënd jigéen di ko sëyal ak xaj waaye loolu man wax naa ne dafa ruslu sax mu dugg ci nopp doomu aadama porte-à-pot yi xam nga mooy lan mooy douche buy dox douche mobile maanaam nit ki mujj nekk ab douche buy dox moom maanaam ndeke yegg nañ ci yow boo buggee cabinet en tant que millionnaire wala milliardaire sa jaam bi nga jënd mooy jaaxaan ngaa gémmiñam nga cabinet ci kawam mu lekk ñooñu la ñu tuddee ay porte-à-pot yi maanaam ay douche mobile lañu yow xalaatoon nga àddina di dellu ginnaaw nit di suufe ba yegg fii ci bëgg alal ba mu jaral la nit di cabinet nga di ko lekk ba mu jaral la nit jël xajam di la sëyloo ak moom ndax alal loolu da ngay xam ni fii nit nekkatu fa loolu nit mënu ko def di dese di nekk nit mënul nekk te la nga yaakaar ni di nga ko ci amee doo ko ci amee parce que ñenn ñi ak caay-caay moo leen ci dugal parce que bu njëkk li ñu daan gis mooy ay nit yu marié ak xaj loolu moom léegi def nañ ko loi sax réew yu bare ci Europe nangu nañu léegi gis nañ fi ay femmes milliardaires yoo xam ne nee nañ ñoom léegi dootuñu sëy góor nit boobu dañuy dem marié ak seen xaj di sëy ak moom am ñoo xam ne xaj bi ñu am ci kër gi dañu bëgg muy sëy te amuñu ku mu sëyal parce que amuñu xaj bu jigéen xaj bu góor rek la ñu am ñuy jël ci jigéen ñii di leen yóbbul foofu ñuy sëy ak ay xaj ñu leen di fay ay prix wu 15 millions ki 10 millions waaw ndax loolu alal jar na ko ak microbe yi ne ci xaj ak ni mu ñàkk méngoog doomu aadama ak yeneen yu suufe yu ñaaw yoo xam ne njaboot gaa ngi génn ci biti di ko wuti war nañ ko freiné nag benn première responsabilité nag wax dëgg yàlla mooy ki koy def parce que nag magum jëmm majeur amum xel dem ba xam li xaalis di jëriñ mu jaral la nga def say pexe di tappale kenn yëgu la ba nga génn yow yaay sa responsable bopp yow loolu moom avant kenn yow la sa bëgg alal moo la yóbboo nga dem di signer ay contrat yoo xamul boo ci wax ñu naan waaw parce que contrat bi dañ ñuy nax li ñuy signaloo ci contrat bi doo ko xam yow lu tax ngay signer contrat boo xamul loo ciy signé sa bëgg alal moo tax taloo liir contrat bi sa bëgg alal moo tax joxe woo ñu liiral la contrat bi parce que bëggoo ku ko xam sa bëgg alal googu nag moo lay mujj alal waaye wallahi bare nañu fa nekk tey la ñuy dund ñu ngay réccu ne bu démb doon tey duñu ko mës a xalaat ndax lañ foogoon ne danañ ko am ci alal amuñu ko ci ba pare lañ ci jëlee ci ay loraange maara day taali xeeti liggéey bi ngay liggéey nag ci bale ci raxas ci mélange loolu kenn du ko def loo sax robot immeuble boo xam ne mët na 4 étages yow benn jigéen ñu ne la yaay res lépp di ko raxas maa ngi ci gis benn jigéen def ci benn vidéo ndeysaan bu daw yaram nee na moom naar bi mu tombeel li mu yor ci ay doom ëpp na fukk te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dañ lay toggal sa añu bopp bu xëyee dana togg lu mat fukki añ kenn bokkul ak sa morom looy añi te nee na lépp lay togg teg tànk ak lu nekk lañ lay def nee na nga gis ko toog ci suuf soxla benn pot fii ci wetam 2 mètres mu woo la ci kaw nga jógee ci kaw daw wàcc escalier yi ñëw sukk raam jox ko pot bi pour delluwaat parce que jaam nga mais nee na bi ñu koy yóbbu xamul woon ne loolu la parce que mi ngi yore ay diplôme am yëpp yóbbu ko nee na bi mu demee tàllal diplôme yi dañoo rocc diplôme yi lem ko boo xam sànni fële da ko yow da nga xamul ne yow jaam nga xamoo loolu waaw yow jaam parce que tamit foog ñu def ndànk ci ñëw naan la waaw dama lay yóbbu réew ma soo bëggee liggéey man am naa gaa yoo xam ne mën naa la booleeg ñoom soo fa demee doo am problème nga ne nëbb borom xel yëpp parce que jàpp nga ne bu ko nit ñi yëgee rek du sotti waaye xeeti tukki yi ngay dégg hôtel yu rafet yi ñuy gis ak ñu naan leen ay influenceur xaw ma ay yu kenn xamul jaaykatu seen bopp yooyu
maa ngi gis ivoirien boobu toog naan moom 1,5 million lañ koy fayal par jour ci hôtel bi mu nekk moom hôtel bi ñu ko jëlal mu ne fa par jour néegam 1,5 million lay fay par jour yow loolu nit dina ko fay nii nit rek ki nii 1,5 million par jour loolu ñaata famille la mën a dundal par weer fii mën nga tànni fii ci Sénégal fukki famille yoo xam ne boo leen joxoon 1 million mën nañ cee dund 1 mois yow benn nit par jour ñu di la ko fayal ci hôtel bi te yeneen frais yi ñëwagul léegi nag yooyu la ñuy jël di ko publier ci internet beeg ci Instagram beeg ci Facebook bi xale yi jigéen ñi di ko gis seen furu fara yi di jóg ñu ne fokk nu mel ni ñii foog ñu yëg ci avion yi foog ñu am ci téléphone yu cher yi foog ñu sol ci yëre yu cher yi foog ñu dem ci réew ya fekk boo fa demee doo doon nit ab jaam ngay doon ñeneen ñi ci des nag nga xam ne ñoom seenu mbon ak seenu yées ak yéene nit lu bon moo tax ñuy cabinet ci biir nit ngir mu lekkal leen ko ñu ne lépp lu nekkoon ay ci yow da koy topp yow nga nangu ko yow xam kooku moom ak mbonam kenn werantewu ko parce que ak mbon mi ngi yem ci ñu ne la yow li ne ci yow ak mbon li ne ci yow ci lu bon ak i feebar ak lu bon lépp boo mënoon a fay nit nga cabinet mu lekkal la ko lépp da koy topp mu bàyyi la nga am xol bu lëndam ak mbon gu toll ni nangu loolu dem defal ko nit yow nga foog loolu doo ko layoog moom yow man xiyam lu tax nga toppal ko sa feebar da lay topp yow man xiyam yow sa feebar ñaanal yàlla mu dañ mais lu tax nga yéene ne foog nga sexal ko nit mu topp ko pour yow mu bàyyi la yow mais yow tamit nga am ñàkk fayda gu toll ni nangu loolu pour benn 10 millions li doon mbon ci moom yépp topp la ku ne xam ne ne cabinet microbe kese la yow nga lekk te ñu ko ci jotee def ba jot xaalis laaj leen duñ ko defati mais wees na ñi ko ci lekk feebar yi leen dal kenn xamul di xëy di jeex rek di xëy saw yaram di jeex ñuy def ay rajo ay analyse kenn xamul ndaw si dafa dem ba léegi problème mu xel la am maanaam xel mi moo mënul dal xel mi day teey fu mu toll xam nga nit bu lekkee lu lekkuwul bu yàggee da ngay yëg ne xelam di teey gaa naan na luy tax mu waccu na def na lu ne mais ba léegi mënul toog 1 minute yoo xam ne xelam du albatiku mu bëgg a waccu même bu dara newul ci biir bi te loolu amagu ci benn garab lañ ko joxoon ci xaalis yépp mu fajoo ko ba mu jeex mbokk yaa ngi dajale di ko dimbali pour mu faju waaw la mu doon uti lan la koy jëriñ léegi non seulement moom yoratul loolu waaye famille moom sax mi ngi leen di sonnal ñu di ko faj am na ci ku génn àddina déjà waaw loo xam ne boo ko lekkee dee yow loo ciy lekk moom laa wax keroog ne yonent yàlla Isa alayhi salaam Serigne Cheikh nettali na ko ba tàyyi dana woon gaañu boobu fër-fër ji ci bëgg lekk mi ngi fi mu ne leen lan moo tax nit di lekk lan moo tax nit di lekk ñu ne ko bëgg dund parce que boo lekkul doo dund mu ne kon nag bu lekk tax nga yàq sa dund kon bu lekk tax nga yàq sa dund maanaam bu lekk tax nga lekk dee yow boo lekkee loo xam ne boo paree dee lekk moo yàq sa dund te yow dund nga bëggoon loolu nga bañoon a lekk te des di dund ko gën mu ne leen lu tax nit di sol yére ñu ne ko suturaal yaramam suturaal deram mu ne kon bu yére tax nga yàq sa der bu yére tax nga yàq sa der loolu mooy bëgg suturaal sa yaram bu mu tax nga yàq sa der beneen responsabilité bi ci des wuy jur yi la dañu wax ak njaboot gi sëñ bi njaboot mënul yegg fu mu la téye ba doo mën ci moom dara fokk wuy jur yi jéem ci dara mais yow bëgg alal ba nga xam ne fii ak sa doom mi ngi lay jox alal lu mu def baax na bu deful sax nga ne ko defal sa morom yey faj bu mu gàcce yi ah diw de doomam ji macha allah diw de moom yóbbu na yaayam màkk moom xoolal xeeti pression yooyu nga di ko teg nit waaw diw de wax dëgg yàlla moom ah kooku de ku sañoon jur ko waaw wërsëg yàlla koy séddale yamale wu ko noonu way jur yi di pousser seeni doom pour ñu wuti alal te wutloowul leen ko ci jom ak ci kersa ak ci jomb mën na tax ñoom bu ñu génnee fàtte lépp donte jaru ko nag du raison pour nit ki def lool waaye jaru beneen responsabilité bi ci des ñu jeexale ko mooy bu nguur gi mooy nañu fexe ba frontière yii mën nañoo fexe ba ku ko bëgg a génn te ñi xam ci yan contrat ngay génne parce que jaayum jaam dafa am loi yu ko tere jaay nit jaam loi daf ko tere kenn amu ci sañ-sañ di ñëw fii di jël ay jaam di leen yóbbu di leen jaay
mais lu tax ñu seetaan rek affaire bi yomb yomb ba nga xam ne ku mu neex nga jógee fële sol sa kilo dugg sa avion ñëw recruter say jigéen yóbbu loolu dafa yomb bu mu wax war nañu xam ñoom ci yan base la ñuy génnee waaye nag bu fekkee ñoom it ay autorité ñoo leen di génne y a problème parce que ki nga jox passeport diplomate yow ay contrat mënatoo ko contrôler passeport diplomate nga jox ko xale bu jigéen boo xam ne ab taar dong nga tax nga jox ko parce que mi ngi ci Instagram bi di simmeeku bu ne dung nee na influenceur comme kan lay influencer ba pare ñu def ko métier nag léegi TikTok nekk métier influenceurs yi ñu jox leen ne loolu métier la ñu ci am ay millions te loolu mooy jaay sa bopp defaru ba jekk di jaay sa bopp ci Instagram bi ay boroomi alal di la jël di la yóbbu fu nekk sunu borom nee na woon waqarna fi buyutikunna jigéen ñi sax leen seen kër yi bàyyi benn jigéen cundum amul sax ñeent fukki at avion bu ne réew mu ne mun a fa naam drame loolu fa la manque responsabilité yam ci waajur foog nga xam ci lan la nekk ak ci kan la nekk ak fan lan la fay def waaye mi ngi dem ak a dikk rek doyul de waaw donte nag jigéen mën na génn waaye dafa am limite sharia dane woon jigéen buy génn na ànd ak jëkkëram mbaa mu ànd ak frère am moo xam rakkam la wala magam la parce que ñi ñuy def lii bu ñu àndoon ak seen frère duñ nangu loolu comme mën nga tukki saa nga ànd ak kenn du la wétale fragilité jigéen moo taxoon sharia taxawal loolu ne foog na am ñu koy gunge di ko protéger soo ko deful saay-saay dina ko gaañ mbaa mu fawe ko rawatina bu dee xel mi ñorogu Sëriñ Cheikh ne kon nag nañ ko tekkee responsabilité kese waqarna fi buyutikunna yam leen ci seen responsabilité mooy yow amoo liggéey loo wuti Dubaay man damay dem Dubaay di ñëw te yow amoo liggéey liggéeyoo fa dara li ngay dem di ñëw loo fay def c'est-à-dire tey ku mel ni man nga joxoon passeport diplomate lan nga fay def yow lan nga fay def yow doo mécanicien doo menuisier jàngale woo defoo dara après ngay dem di ñëw lan ngay def ngay jaay sa bopp wala ngay jaay drogue wala looy jaay lan la yow sa farata nekkatul di dem di ñëw parce que sinon ab dealer dong ngay mujj doon su ko defee ñooñu nag état bi war na ci bàyyi xel bu baax mu xool ñi leen di génn ak ci yan condition lañ leen di génnee ngir ñu mën téye leen parce que nag ni waajur wi juree doomam noonu la état juree njaboot gi citoyen bi ci réew mi ñu jëm leen a sàmm soxna Fatima nee na dama ñëw fekk sama baay di jooy yonent yàlla Muhammad ma laaj ko papa looy jooy mu ne dañu ma won ay jigéen yu ñuy mbugal ca safara mbugal yu metti mu ne ko ma gis ci jigéen ñoo xam ne seeni karaw la ñu takk ci garab ñuy sandaam talu seen yur di bax ñuy yuux mu ne ko bàyyi lu nu def mu ne ko dañu daan génn ci biti ci góor ñi di def bopp neen kon influenceurs yu jigéen yi ñoom nan la ñu war a mel koo xam ne ci bopp neen kese góor ñi di ko gis ci la leen yàlla tegee mbugal mii fa kay fa kii simmeeku ba ne dung nag di def ay vidéo di def ay photo di yónnee nit ñi yeneen waxaat ci beneen xadis ne ñaare ngi nii xaw ma ñande mais duñu nitu ajana ay nitu safara lañu sinfaani min ahli naar lam arahuma qawmun maahum siyaatun ka adnaabil baqar wa ni yadribuuna biha nnaas wa nisaaun kaasiyaatun aariyaatun mumilaatun maailaatun yonent nee na ñaari ngi nii safara la ñu jóg du ñu nitu ajana man na gisaguma leen bokkuguma ak ñoom jamono ay nit yoo xam ne dañu leen di former jox leen ay yet ñuy jëfandikoo seen doole di dóor nit ñi rek ci lu dul dara nag ci jaay doole kese wax naa ne heure bu ma yéegee fii nerf bi laa koy tuddee parce que takk der li mu nekk dañ ko organiser na ko da ngay aar sécurité doomu aadama yi ku bëgg a jéggi nga freiné ko kooku sañ nga ko jox arme mais koo xam ne yow sa doole dong lañ la wóoloo buñ la laajee nga rey nit buñ la laajee nga agressé nit kooku nerf bi danga ko sañ moo tax ñooñu la yonente wax ne daañu ñëw ci axiru zaman nit yoo xam ne seen kàttan ak seen yet dong la ñuy yor ku ñu ëpp doole dóor mu ne ak jigéen ñoo xam ne dañuy solu ba pare seen yaram yëpp ne dung ci biti waaw solu ba noppi seen yaram yëpp di feeñ wala yére yu transparence yi nii sax ay yére benn loxo ay yére boo xam ne ci dënn bi dong lay yem yére yoo xam ne léeg-léeg 2 pièces sax ngay sol di dox di dem sa yoon sol nga yére mais soloo yére yonente nee na ñii min ahlin naar yonente nee na ñii ay nitu safara lañu yonente moo ko waxat mu ne parce que ñoom dañu jéng ba pare di jéngalaate wàcc nañu yoon te ku leen jege ñu wàcce la yoon ñoom li ñuy def bàkkaar la te ku leen xool am bàkkaar
moo tax mu ne ñooñu xeetu aljanna sax du leen xeeñ yàlla ñu ci yàlla musal